salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ndongo lu ñuy wax Serigne Khadim Mbaye Kéré moo leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di ñaanal kooru jàmm di fàttaliwaat sama mbokki taalibe yi xam ne ñooy seen jëwriñ ci toolu Serigne Touba bi ak bépp jullit ak bépp taalibe buy laaj ndigal ak képp kuy dégloo ndigal ci ñun dañoo xamal ne fukki fan yi ci weeru koor yi yu njëkk yi kenn ku ci ne na def astaghfirullah alazim fukki junni ak ñaar ci biir fukki fan yi yu njëkk yi fukki fan yi ci topp di yi ci digg bi ñu def bismillahi rahmani rahim fukki junni ak ñaar fukki fan yi mujj ci koor gi yi ci desaat ñu def ci sallallahu ala muhammadin fukki junni ak ñaar maa ngi koy digal sama bopp di ko digal bépp taalibe ak bépp jullit képp kuy dégloo digal ci ñun képp ku ñuy laaj ndigal it ñu ngi la koy digal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu